Hi everyone, ladies and gentlemen, dear honorable flowers. We are so happy and proud again to see you following our YouTube channel, Few Fast English in Wolof. So today's course is about a speech of Michael Jackson. I think it's going to be so important for you. Assalamu alaikum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo di suivre ak a topp seen YouTube bi di Few ñu gën koo xam ci Fast English in Wolof. kon tey liñ leen indiloon comme ab leçon mooy ab speech bu Michael Jackson. Speech buñ ko waxee mooy ab discours maanaam ab wax jooju nag lañ leen fas yéene leeralal ci biir leçon bi kon mbokk yi bu ngeen taaxirloo tuuti ñëw ak yéen ci leçon bi incha allah. kon fi ñuy doore mooy lire leçon bi lire discours bi di speech bi. Sadly, we live in a state of fear. Every day we hear of war on the news, on the radio and television, and the newspapers always of war. We hear of nations hurting each other, of neighbors hurting each other, of families hurting each other, and the children killing each other. We must learn to live and love each other before it's too late. We have to stop the prejudice. We have to stop the hating. We have to stop living in fear of our own neighbors. Together we can make a change of the world. Together we can help to stop racism. Together we can help to stop prejudice. We can help the world live without fear. It's our only hope. Without hope we are lost. kon mbokk yi loolu lañ leen fas yéene tekkil mu ngi tàmbalee rek ci ne sadly mooy lu triste maanaam am njàqare. sadly am njàqare ba tey. we live in a state dañoo dëkk ci ab moment ci ab jamono. state mooy jamono jan state of fear jamonoy ragal. mu ne every day saa su nekk we hear of war. mu ne every day saa su nekk we hear of war dañuy dégg ay xeex. on the news ci xibaar yi. on the radio ak ci rajo yi. and television ak ci télévision yi. and the newspapers ak ci journal yi ba tey wala ci journaux yi ba tey. newspapers buñ ko waxee mooy journal mais liñ ci jublu mooy journaux yi nga xamante ne day génn comme papier ñu koy lire boo seetloo moom lañ la indil noonu ci image yi. mu teg ci ne always of war saa su nekk ak xeex. we hear of nations hurting each other dañuy dégg ay nation ay réew di xeex di lorante seen biir. of neighbors hurting each other ay dëkkandoo di xeex di lorante seen biir. of families ay famille hurting each other di lorante seen biir. and the children killing each other ak ay xale sax yu reyante seen biir. we must learn to live dañoo war a jàng ngir dëkk. and love teg ci daal di bëggante each other ci suñu biir. before it's too late balaa muy weesu balaa muy tardé. mu ñëwaat ba tey ne we have to stop the prejudice dañoo war a dakkal yàqu-yàqu yi. we have to stop the hating dañoo war a arrêté war a dakkal bañante bi. we have to stop living in fear dañoo war a dakkal
daal di arrêté dëkk ci ak ragal of our own neighbors ci suñu biir dëkkandoo. Together bu ñu àndee ensemble we can make a change of the world mën nañoo changer àdduna bi mën nañ ko soppi. Together bu ñu àndee ba tey we can help to stop racism mën nañoo dimbalante ngir daal di fii jële li nga xamante ne moo di racisme ci muy bañante ci wàllum xeet. Together ensemble bu ñu àndee ba tey we can help to stop prejudice mën nañoo dimbalante ngir daal di arrêté li nga xamante ne moo di yàqu-yàqu yi. Prejudice mooy yàqu-yàqu. We can help the world live without fear mën nañoo dimbale àdduna bi mu dëkk ci lu ak ragal. man lii mu doon wax ni yépp nag mu ne it's our only hope without hope we are lost mu ne suñu mébét la rek suñu yaakaar la without hope ci lu dul mébét ci lu dul yaakaar we are lost ñu sànk la ñuy doon ñu réer la ñuy doon. mbokk yi lii moo doonoon li leen indi loon comme leçon tey mais laataa ñuy tàggatoo rek dañuy ñëw ak yéen ci quelques baat yoo xamante ne njort nañ ni dafa xaw a jafe ñu firiral leen ko muy vocabulaire yi. kon that's some vocabularies, alright. biñ njëkk am mooy newspapers. News boo ko amee moom dong li muy tekk mooy xibaar, mais newspapers bu àndee mooy journaux wala journal. mais journaux yi li muy doon journaux yi ngay gis muy génne en papier nga koy lire moom mooy tekki newspapers ci anglais. boo dee xool moom lañ la indil ci image bi noonu. beneen bi mooy hurt ak hate moom nga gis ci texte bi mu ne la hurting fee mu ñëwaat ne la hating ñaari baat yi loolu la mais bokkuñ la ñuy firi. bu njëkk bi muy hurt biñ bindee HURT moom mooy firi dóor wala lor. beneen bi di hate moom HAT lañ ko bindee moom mooy firi bañ comme exemple nga bañ nit ki wala dara. ñun laal la ba tey together mooy ensemble maanaam ci texte bi li mu fi firi bu ñu àndee. amaan na fi beneen baat ba tey bu am solo muy racism mooy racisme maanaam bañante ci wàllum xeet. ci leeral mooy nga bañ nit ki ndax bokkoo leen li ngeen doon, soit yow da nga di nit ku ñuul moom mooy nit ku weex, wala da nga bokk ci xeet bi maanaam exemple ngay pël moom muy tëgg, wala ngay gor comme ni nga koy waxee ci wolof, ngay géer muy jaam ak yu demee noonu. mooy bañante ci wàllum xeet. kon mbokk yi mu mel ni lii bañ leen indi doon comme leçon tey. incha allah lépp lu leen ci leerul rek bu ngeen ko laajee ci commentaire yi suñuy ndaw dañ leen tontu ba mu leer ci seen xel incha allah. kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci siiwul bi ak topp bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.